nañ wax ci affaire Drake fan la commencé ci Metro Boomin ak Future ñoom ñaar dañoo lëkkaloo ñoom ñaar nekk gang ne dañuy génnee benn son We Don't Trust You hey lu leen neex la ñu wax ci saa waay ba pare dañoo indi ay nit pour ñoom ñu wax ci Drake mais gii gën a tax ñu wax mooy Kendrick Lamar mais loolu dinaa ci def benn vidéo spéciale ñu defaat beneen son ñu tuddee ko We Still Don't Trust You beneen album We Still Don't Trust You si album boobu tamit ñu dugal ci ay nit ay Rick Ross ak ñoomin seen bref dañ ci yokk ay nit léegi ñëpp di xoolante ni waa lii mooy lan dafa mel ni ñëpp contre Drake la te instant yi loolu moo xew waaye affaire bi dafa changé parce que Kendrick Lamar dafa commencé di wax te ñoom ñaar yàgg nañ nekk ci ay xulu leen moo xew léegi Kendrick ak Drake mais loolu vidéo boppam lay doon